asalaamaaleykum wa rahmatullah nu dikk ci ndenkaanay sëriñ bi ci téereb Silkoul diawahir tey dafay wax ci wàllu àtte mu ne àtte de wax ji ci ñenn ñi di wax rek di ko ŋàññi war na laa doy ci nga moytu ko xamuk bonam waykat ba nee ne deel xalam deel bàyyi xel bis bu àtte bu mag ba bis ba yàlla dekkal nit ñi di leen def benn benn di faram fàcc seeni mbir te ngay fàttaliku xadis bi rot ci wàllu àtte di xadis bu wér Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci wax ci àttekat ñàkk maanu nim ci yombe ak ñàkk mucc waykat bi dellu wax ne cër buñ la mën a jox lum rëy rëy ay goreew bàyyil àtte bi bu ci jëm mukk doonte dañ laa fal misra ak baxdaat man de ku ne ma woon kën moo gën a dof ci nit ñi damay dox ba ci àttekat man ne leen kii moo gën a dof ci nit ñi loolu la waykat bi wax Sëriñ Tuubaa nee ne lii nag ñiy jàng ci àtte yi ni àtte moom lay wax waaye ñi nga xam ne duñ jàng ci seeni àtte ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz moom mi nga xam ne ay àtteem ngën jaa rafet yi topp yàlla la bokk na ci ngëneeli topp yàlla yi moom ay àtteem Omar ibn Abdul Aziz waaye nag ku mel ne moom néew na lool ci àttekat yi mu ne ci sun jamono ji àttekat yu bari ñoo àttekatub Sadum ba ñoo yam mooy ku ñu xam àttekatub Sadum bokk na ci ak jàngam rek li ñu nettali ci moom am na waajoo xam ne dafa waroon am mbaam ànd ak soxnaam ñu romb ay nit ñi daal di dóor mbaam mi dagg ñaari nopp yi dagg genn bi mbaam mi daal di dàjjantu gëlëm dal di daanu bim daanoo soxnaam sim àndaloon soxna si daa tolloonu diggante daal di daanu moom it wasin ba nga xamee ne waa jooju ànd naak tooñkat yi dem ca àttekat ba dal di wax waa ji ne ko ndegam noonu lañ la def dañoo daaneel sa soxna ba mu wasin ñu jël sa mbaam dagg genn ba ak ñaari nopp ya kon dang leen jox sa soxna si ñuy séq ak moom ba mu ëmbaat ñu delloo la ko nga joxe leen sa mbaam mi ñu di ci liggéey ba mbaam mi saxaat ñaari nopp akub genn ñu delloo la ko waaja nag daal di am aw tiis lool daal leen ñaan yàlla waa Sadum googu àttekat boobu ak kii ngir googu ñépp suuf daal leen di modd kenn ci ñoom desatul ci kaw suuf bi leen kooku ñaane yàlla kon ab àtte ñàkk caa maandu lu wóor a di la loolu mooy sunu ndénkaanal tey wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu